سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله يا رب لا إله إلا الله فالجا لا إله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله ndimbalo faal yërmande faal doole biir faal ak biti ndimbalo faal yërmande faal doole biir faal ak biti la ilaha illa Allah saxira la ilaha illa Allah la ilaha illallah. jërëjëf mbokk yi bu ngeen gisee sunu toogaay bii ngi toog jàkkaarloog sunu site bu mag bii nga xam ni mooy jàngat TV di site boo xam ni international la tey nag mu ñëw fii ci ndog yi tey di ñaar fukki fan ak benn mu ñëw fii ci buntu kër Serigne Cheikh Fall Mbowar moom Serigne Aliou Fall Mbowar waaye fekk fi maa Ibrahima Fall fekk fi maa Ibrahima Fall Mbowar fekk fi maa Ibrahima Fall Mbowar mi nga xam ni day kenn ci jàmbaaram yi waaye di kenn ci njabootu maam Serigne Fall wax naa ni Serigne maa Ibrahima Fall mii nga ñëw ah tubaarkàlla macha allah Serigne Aliou Fall Mbowar ay maamam Serigne Cheikh Fall Mbowar ay baayam maa Ibrahima Fall mii nga ñëw soxna Ndiaye Fall ko jur Serigne Mortala Fall ko jur maam Serigne Fall ko jur mu sotti ci soxna Fatou Diop Sayer ñaari yoon ndax ñaari maamam yooyu ma tudd muy Serigne Aliou Fall ak Serigne Mortala soxna Fatou Diop Sayer mooy seen waajur ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nag maa ngi feggoog jàmbaaram ki nga xam ne moo ko nekkal fee ca Touba Mbambilor muy Cheikh Ibrahima Diouf borom jaaro bi Cheikh Ibrahima Diouf fajkatu aajo moom mi sëriñ bi teg foofa muy jàmbaar di gaynde moom laa yëkkati kaddu gi jox ko mu andi dara ci ay leeral ci digganteem ak sëriñ bi Cheikh Ibrahima Diouf bismillah. jërëjëf sëriñ Bada Sène asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki talibé yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ginnaaw bañ santaate yàlla julli ci yonentam ba ñoo ngi sant sëriñ Touba waaye di delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina wal Mouridati di ñaanal sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda suñ borom yokki leeram waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanalee jàmbaaram ji sëriñ Amdi Khady Fall mi toogee jotaayu bu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tey ñun nekk ci ëttub sëriñ Cheikh Fall borom Mbawar ñu koy ñaanal Fall yaram suñ borom yàggal ko fi lool moom itam te wéral ko waaye di feggoog maam Ibrahima Fall Mbawar suñu buntu ci Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Cheikh Fall borom Mbawar moom sëñ Aliou Fall moom Cheikh Ibrahima Fall waaye maam Ibrahima Fall moom Soxna Ndiaye Fall moom Cheikh Mortala Fall moom Cheikh Ibrahima Fall ah mu mel ni nag ñu ngi ci kumte yi tey nekk fii mu jébbal si woon addiyam ji nga xam ne moom la yót bàyyam bu tedd ba Serigne Cheikh Fall borom Mbawar ñu ànd ko ak moom mu doon addiye yu yaatu lool togg ay bernde yu bare bari boole ko ay gàtt ak xéwal yu bare bari ñëw jébbal ko bàyyam bu tedd ba kon Fall yaram ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal fan wi lool wéral cër yi ñoo ngi ñaan suñu borom woyofal yen bi ci kawam bu baax a baax ba saa yu gestoo rek gis mbokki taalibe yi mu seqal liggéey bi ñoo ngi ñaan ñu yàgg fee dajee yàgg koo taxawee te daje cee ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall dama naan adduna nag len rek moo fi dimbalee muy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall yëngu mënta ñàkk képp ku yëngu na nga yëngu ci lu lay jëriñ lay jëriñe nag mooy yëngu ci Cheikh Ibrahima Fall kon yal nañ ci sa borom doole dimbali dool nañ cee kattanal Maam Ibra Fall nag dafa doon koo xam ne naxul kenn te mbooleem ñu topp ci moom kenn ku ci nekk joxoñ na la yoonu yàlla waaye joxoñ na la yoonu Cheikh Ibrahima Fall te képp ku topp ci moom cër ba bëgg ci Cheikh Ibrahima Fall di nga ko am kon ñoo ngi sant bu baax a baax di wàcc foofu kaddu yi di ballu ñëpp ak di bal ñëpp
jërë ngeen jëf. kooku mooy Cheikh Ibrahima Diouf Mbambilor borom jaaro bi macha allah tubarkalla macha allah tey nag ñoom mbégte lool ñëw fii nga xam ne si tey tubarkalla mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall waaye mooy kër maam Aliou Fall Mbawar kon loolu rek lañ leen andiloon nag ci suñu site bu mag bi nga xam ne si wax naa leen ko léegi dañuy jàmbaar di international macha allah bismillah kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di leen siyaare bu baax ci fii nga xam ne fi ngi lañ fekk muy ëttub Cheikh Ibrahima Fall muy kër maam Cheikh Fall di Serigne Cheikh Fall Mbawar ibnu Seydina Alioune di ñaan jàmbaar ji nga xam ne ci moom lañ nekk liggéey bi yàlla na ko suñu borom nangu di siyaare télévision bi nga xam ne moo nekk fële ci Daaru Minam di waa kër sëñ Moussa Nawel muy jàng TV sëñ Moustapha yaa ngi nga àndal yëpp suñ kilifa gi nga xam ne ci wetam lañ toog ñoo ngi siyaare bu baax ñu bàyyi fi mu toll nii nga jël mboolem liggéey bépp jëm. lan mooy yëg-yëg bi. jërëjëf maa ngi lay nuyu di siyaare itam mboolem mbokki taalibe yi ñuy seetaan ak di ñu déglu yëpp ñu am mbégte tey di ñaar fukki fan ak benn ci koor gi mu mel ne weer la woo xam ne njëlbéen gi yërmande la digg bi njéggal la mujj gi ko rek ci sawara la mel ne itam waxtu wu nekk noonu ñi nga xam ne it ñi ngi defal ndog yi dañ koy tënk ci kuréel yooyu mooy waxtu ndigalal sëriñ bi loo njëkk a jot rek la ca topp daf koy ëpp doole moo waral tey jii ñu togg téeméeri booli ak juróom-ñett ci ay dab indil ko sëriñ bi gunge ko ndog yi nga xam ne moom lay yut Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci ñaar fukki fan ak benn lii nag dafay wane rek ne garab gi Cheikh Ibrahima Fall jëmbatoon sax na wane ne garab gi mu jëmbatoon màgg na garab gi mu jëmbatoon meññ na te am na njariñ ndax ndogu ñu ngi ko tàmbali 1912 ba 1924 di téeméeri at ak fukk ak ñett kon ñi jàpp ne yoon wi li ña doon wax naan du sori dafa am ku mas a yëkkati sikar ci Cheikh Ibrahima daan ne lii du neen yàlla la mu ne ko wax nga dëgg de mu ne Bamba yaa ko njëkkee mu ne ko déedéet bu ma tuumaal jëkkuma fi waaye lu fi baax ma na mu ne Bamba yaa ko mujjee mu ne bu ci doon kenn doon des man lay doon mu daat ne Bamba ji ba muy door ñene woon Fall du sori dañ ne woon Fall du sori mu ne waxuñu dëgg de ba ci sët sataat dana dox kon liggéey bi tey day wane ne garab gi Cheikh Ibra Fall jëmbatoon ca 1912 ci ndigalal Serigne Touba tey lañ ko gën a bëgg tey lañ ko gën a jàpp tey lañ ko gën a gunge tey lañ ko gën a topp te fii ak muy ndigalal Serigne Touba rek ñu di ci dox ndax nekkul loo xam ne Serigne bi Cheikh Ibra Fall da cee dàkk bëgguk Serigne bi déedéet Serigne bee ko sant ne ko defal ma nangam da ko waxoon ne ko na nga ma gàttandul sama gan gi waaye na nga ganele gan gi na nga ko gunge kon loolu mooy liggéey bi ngeen nu fekk tey ci ëttub Sëñ Aliou Fall Mbawar ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar ñu ngi di ko waajal ngir jébbali ji ko Sëñ Touba Xaadimu Rasuul. mu mel ni tey bu weer wi teewoo ñu baree bari dañu jël ay baat di leen ko teg ñooñu lan nga leen di wax. loolu mën nañ ko muñ ndax Cheikh Ibra Fall ci boppam daf ko njëkk a tontu daf daan wax ne lu dul Ibra Fall wasin na biig dégg naa ko te li may góoratee ma dégg ne wasin na biig yant bi sallallahu alayhi wasallam dem na leen ne xasa chehrun mubin Serigne Touba bi nga xamee ne woote bi yàlla bi féete na ko fépp gand ko muy dox topp àll bi ngir topp boroomam ak wut buntu bu mu ko liggéeyale ñu bari dañ ne woon doomi soxna Jaara ak Cheikh Modou Anta Sali dafa wéré looloo waraloon soxna Penda Jaay Jóob daan dox ci yoon yi nga xam ne dana fa dox dog tànkub sëriñ wala ay jéegoom daan fa teg aw ñam wala soow wala mu teg fa am ndox ngir bu fa toog jëfandikoo ku fi mas a jaar rek jaar nga ci loolu nag liñ koy tontoo mooy dafa mel ne yoowu taxaw ci braay ne saxaar du fi jaar lay metti ci moom lay bawoo ndax ñun suñ digg Sëñ Tuubaa fas yéene wuñ dara dox te lu mu bëgg nañu ko def na mu ko bëgg. waaw sant rek taalibe yi gën a góorgóorlu bu baax te xam ne liggéey bii buñ ko liggéeyee téeméeri at ak fukk ak ñett ña jiitu woon yaafu suñ ña leen donn yaafu suñ kon ngan la buñ ko mujjee pusa bi réer nanu fexe ba ku sa bàyyi tooñul bul tooñ sa doom na ko maam yi sàmme ba jox ko ñoom bàyyi sàmm ko ba tàbbal ñu ci biir liggéey boobu ngan la nañ ko sàmm ba suñuy sët ëllëg dara du doon seenu bëgg nampatal leen ci buñ leen nampatal ci lenn du liggéey li Sëriñ Tuubaa ak bëgg ñu gën a góorgóorlu bu baax nag te xam ne jamono ji dafa yàqu jamono dafa yàqu lu ne nit dana ci dugg te Baye Fall daa am lu mu war a doon ak lu mu warut a doon Baye Fall alali addina waru koo jaral tappale Baye Fall alali addina waru koo jaral doonu faramason Baye Fall bëgg addina waru koo tax doon góor jigéen ab Baye Fall bëgg addina waru koo jaral jaamu ay xiram mbaa samp li nu sëriñ bi bàyyeeloon fii ak ñu ci jàpp di gis kaaraangeel sëriñ bi ak ndimbalam
saa yu nu ko fi xeebee ba jàll ci leneen la Cheikh Ibra Fall waxoon ne sëñ Bamba lii bëtt ñag bi da koo ñagaale nanu fexe ba bu nu bokk ci leen nu ñagaale tamit yàq tool
سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله يا رب لا إله إلا الله فالجا لا إله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله ndimbalo faal yërmande faal doole biir faal ak bite ndimbalo faal yërmande faal doole biir faal ak bite la ilaha إلا الله سخير لا إله إلا الله لا إله إلا الله سخير لا إله إلا الله بدمام أمساتو فال يالا دال nga yëngu Serigne Cheikh Bada Fall fal yàlla daal nga yëngu Serigne Cheikh Bada Fall fal yàlla daal nga yëngu la ilaha illallah saxira la ilaha illallah alino Fall Badara Cheikh Borom Bawar Fall kenn nga alino Fall Badara Cheikh Borom Gébb Fall kenn nga badamam am sato Fall yàlla daal nga yëngu alino Fall Badara Cheikh Borom Gébb Fall kenn nga ndimbali gi mo rek batin la ilaha mam Cheikh ilala Fall ilala la ilaha mam Cheikh ilala aliya Fall barara Fall borom Gébb Fall kenn la Fall ilala la ilaha mam Cheikh ilala Serigne Cheikh Fall Mor Fall yàlla daal Fall la yëngu Fall am ni Maadu Mustafa Fall yàlla daal Fall la yëngu Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fall fani ya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fall taxawaay bi rafet na lool macha allah ñu ngi ñaan Cheikh Ibrahima tax ñu def yàlla nañu dimbalil boppam ci kattanam ak mbaaxam yàlla nañu dimbalil boppam liñ leen di dénk rek mooy nangoo liggéey sax ci ak njub te fonk seen waajur fonk seenub sëriñ lu seen yoon nekkut bu ca seen yoon nekk lu seen yoon nekk nag ngeen lijjanti ko nit ku nekk gor su nekk rek na xàmmee lim moom liñ ko booleeg lu yoonam nekku lim moom na ca dem ba mu jeex liñ ko boolee na fañ ko ca yemale na fa yem li ci yoonam nekkul nag bu mu ca laal dara waaw góorgóorlu ci sax ci njub nangoo liggéey xam ne teraanga moom kenn na ko yore muy subhanahu wa taala waaye nag sëñ jaarale na ko ci loxob sëñ Touba fajuk aajo ci sëñ Touba la nekk ndax ba mu yebalee sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Bassirou ni leen dem leen wulli nit ñi dem leen sañ ci dëkk te wulli donga yi
biñ génnee ba ci biti sëñ Modou Moustapha dañ ne fàtte nañoo jox fajuk aaju sëñ Basiru ne tee maa dem laaji ko ba mu demee sëñ bi dañ ne ko loolu moom maa ko yoral sama bopp ndax damay bañ jox ko nit jox leen ko mu dem ba nit jot ci bu ëllëgee gi si biir nit liggéey fi barab dara ba war a am jaajëf te waxuñu ko te joxuñu ko nit ñëw fi barab jëfut lu jar ñu faj ay aajoom ñu jubu ko dong faj ay aajoom daan ne fajuk aajo nag man mi fi dul jógee maa ko yor képp ko lépp lu war ci moom dinaa ko def kon na nga xam nañ xam ne nag lépp ñun teg nañ ko ci loxob Seexul Xaddim waaw lu ñu am rek mooma nuñ mel mooma luñ am mooma luñ mel moom lañ sante suñ lépp li ma gën a neex ci sama adduna mooy bokk gi ma bokk ci Sidi Ibrahima wallahi wal kitaab bi bokk gi ma bokk ci Cheikh Ibra daa am bis ma demum tudd am ku ne ma bu Cheikh Ibra amut woon doo am ma yëkkati xaalis jox ni ko da nga maa fàttali ne ma du ma dara Cheikh Rafa lay lépp waaw du ma dara Cheikh Rafa lay lépp kon li ma leen waxoon rek laa leen di waxaat yéen ñëpp mënoon ngeen a dund ba dee du ma leen xam man mii mënoon naa dund ba dee doo leen ma xam ànd gi ñu ànd nag Cheikh Rafa la neex wallahi kon nag nañ leen ànd liggéeyal Sidi Ibrahima buñ ci xool ku ñu sant buñ ci xool ku ñu gërëm buñ ci xool ku ñu bëgg buñ ci xool ku ñu bañ ñun daal li Cheikh Rafa tracé woon ñoo ngi ci rek sëñ Amdi Khady Fall mu baax mi sëñ Cheikh Khady daa mas a jënd juróom-ñaari nag yu mag yut ko sëñ Amdi Khady Fall mu baax mi génn xool ko waaye ba mu ko xoolee daan ne neel Cheikh Fall na dolli nee ko doxut de mi ngi ci yoon wi waaye doxut de mi ngi ci yoon tan nag wu ci nekk bëggut téeméeri junni biñ ko waxee sëñ Cheikh Khady ni alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw maa nga ca yoon waaye ñun ginnaaw ñu ngi def jëf joo xamante ni bi rek Cheikh Rafal santaane woon nañ ko alhamdulilahi rabbil alamin kon nañ leen ci gën a góorgóorlu gën a dàggi suñu ëllëg gën a góorgóorlu te xam ne lu war ci ñun kenn ko yore muy Cheikhul Khadim te dina ko def waaw sëñ Cheikh Saliou damaa waxoon ni ma bada ma ne ko Fall mu ne ma loo bëgg mu jafe ci yow ba ko xam ni gënut ci yow ma ne ko mu ne ma li jafe woon lépp sëñ Touba ak Cheikh Ibra def na ko daan ni ma am murit bu bëggee dara mu jafe daa gënut ci moom moo tax sëñ Touba joxu ko waaw kon nag mooy loolu rek dañ leen góorgóorlu ci taalibe sax ci ak njub nangoo liggéey te fonk suñuy waajur fonk ndigal luñ ci man rek ñu def waaw faj lépp moom yomb waaye luñ ci man ñu def waaw kenn ku nekk li nga man yàlla xam na yonent bi xam na te yàlla ñu gën a jege suñ sidditu xol kon doy na sëkk seede waaw yàlla mi ñu gën a jege suñ sidditu xol doy na sëkk seede te mboolem li nekk ci suñuy poos suñu jàmbaar mayuñu ko suñ fulla mayuñu ko suñu xel mayuñu ko aji màgg ji rek ñu dimbali bu doon coonaay tax a am baara ñindi kenn du ko ëppale xaalis waaye yàlla ñuy dimbali defal ñu ko ci kàttanu ko Cheikhul Khadim ci baaxu maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla nañu dimbalil boppam ci barkeb sëñ Aliou Fall Mbor yàlla nañu dimbalil boppam ci barkeb sëñ Aliou Fall Mbor yàlla nañu dimbalil boppam ci barkeb sëñ Aliou Fall Mbor yàlla nañu dimbalil boppam ci barkeb soxna Maam Mariam bu sa jaratullah allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam amin